asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki àdduna mbokki Sénégal seen soppe seen taalibe Moussa Sarr moo leen di nuyu di leen di ziara di jiital nuyu bi ci kilifa diine ak kilifa aada yi fa tabarakallah di sàkku fi yéen ngeen di dooleel suñu seen Gandiol TV ndaxte seen chaîne la tey ñu dalal borom xam-xam bu mag fa tabarakallah macha allah waaye nag fi ñu nar a ñëw ak moom surprise lay doon ñu jox ko mu nuyoo ndaxte thème bu am solo lañ nar a waxtaanee. asalaamaaleykum ya Oustaz. waaleykum salaam wa rahmatullah. waa adduna bépp ci seen taxawaay seen mbokk seen xarit seen soppe seen wëllëre di Oustaz Papa Abdoulaye Diouf ibn Ousmane Al Qoutani moo leen di nuyu di leen ñaanal waaye mën a ne wér ak wérle mucc ak muccle yal na yàlla def ko fa tabaraka yal na yàlla faj aajo yëpp yal na yàlla saafara jàngoro yëpp fa tabarakallah jërë ngeen jëf. macha allah mbokk yi ñoo ko gisandoo fa tabarakallah kon jëm ji miin ngeen ko waa Pikine xam nañ ko waa Parcelles xam nañ ko waa Sébikotane xam nañ ko fa tabarakallah rawatina waa Ndiassane kon mën naa wax ne Sénégal ba mu daj kenn umpalewu ko fa tabarakallah mu doon fajkatu cosaan yàlla may ko fa tabarakallahu di ko ñaanal yal na yàlla guddal ay fanam mbokk yi kon liñ leen waxoon li ko yàlla may dafa bëri wàllum rab ku ñuy liggéey wàllum cat wàllum ubbeeku li nga xam ne mooy fa tabarakallahu ki nga xam ne mënut a am doom wala góor gu néew kàttan wala góor gi nga xam ne dafa tële tey nag benn point lañ si jël tey macha allah mu di si wàllum sëy ndaxte sëy du poos kese moo koy yor maanaam du alal kese tey ñu jël benn point boo xam ne ci wàllum lal bi la maanaam ndaxte il faut ñu leeral ko mu doon koo xam ne li ko ci yàlla may bëri na ci wàllum traitement ak ci loo xam ne dafay yokk wàllum sawarte macha allah ba ci wàllum sungu fii macha allah taala ñoo ko gisandoo waaw mu doon loo xam ne fa tabarakallahu dana dëgëral mbir mi dana yàgg te dana ko yokk fa tabarakallahu dana yokk ndox mi tamit macha allah taala te amul benn effet secondaire macha allah taala bu dee chasé yi ñu ngi koy joxee 15 000 francs waaye nag ñi nga xam ne nag ñoo xaw a tële wala ñu néew kàttan boo leen ñëwee mën na leen defaral traitement moom macha allah taala yàlla may na ko ci trop mu doon loo xam ne raxul dara fa tabarakallahu ndaxte ñu woote bëri na yaa Oustaz tey kon thème bu ñu jël ci wàllum waaw bul fàtte nag diw bi dëgg la diw boobu baa ngi nii waaw qualité la xeet bi neex na macha allah Oustaz kon bàyyi ma laaj la rek ci njëriñam maanaam njëriñam moo di crasse yi nekk ci bopp yëpp waaw daf koy dindi day rey teeñ ak allah day liisal kawar macha allah day guddal lépp daal macha allah di maye karaw day nooyal te xet gu neex la amee te it tamit am na diw yoo xam boo ko diwee ci tàngaay sa tàngoor day gën a yokk day indi xet moom macha allah waaw macha allah qualité la daal qualité la macha allah da nga gis ponk lu mu potu diw du jëriñ dara mais qualité la ngeen xool ko bu baax nag dëgg la mbokk yéen ko gisandoo waaw qualité la de li ma si gën a neex nag mooy prix bu mu koy jaayee waaw ndax xool na ñi nga xam ne ñooy néew du doole yi macha allah mu def ko si prix bu yomb mu di ñeenti téeméer 2000 francs la koy jaayee dëgg la dafa tabarakaale lu ñu ko liggéey bëri na jingeer si la bokk aloe vera si la bokk olive si la bokk fa tabarakallah karité si la bokk avocat si la bokk waaye duñu wax lépp nag ndaxte pirate kat yi dañoo bëri moom daal li ko yàlla may bëri na macha allah taala Oustaz kon tey ñu jëm si mbir mi nga xam ne moo ñu tax a jóg waaw mu di si wàllum néew kattan waaw ndaxte da nga dégg ñu ne télé da nga dégg ñu ne yoom da nga dégg ñu ne nit ku néew kattan kon nag Oustaz waaw buñ la doon laaj si góor bi nga xam ne wérul noo ñu koy tënkale waaw góor gi xam ne wérul ku néew kattan faiblesse ci wàllu sëy donc mooy ki xam ne moom mën nañu ne dina amee ci anam yi benn bi bu jiitu mooy yoom judduwaale yoom mooy judduwaale kon ko wax est-ce que mën nañ ko faj yoom moom faj ko pexe amu ci dëgg la di nga gis ne ñu dëgër fit na ne mën nañu moo tax ma laaj la ko de gaa ñi mën nañu rek la ñu wax
mën nañu mais yoom judduwaale la ndeysaan kooku moom beneen affaire la dëgg la dégg nit ki boo koy wax da koy wax lii dëgg la da koy wax lii xam ne mooy li am kon ki nga xam ne moo yoom oustaz duñ ko bàyyi noonu tamit mu dem noonu ndax duñ ne mënuñu ko faj rek daal di négliger ko noonu déedéet kon léegi tey kooku lan ngay dénk askan bi ñu taxawu ak moom ndax nit yàlla dana ko teg nattu ñu xam ne loolu nattu la ñu nangul ko waaye nit bu yomb rek askan bi daf koy bedd kenn du ko jox cër kon ban kàddu ngay dénk askan bi waaw kàddu bi may dénk askan bi mooy ñu xam ne ci dogalu suñu borom la dëgg la bañ ko xeebal léeg-léeg nga topp nit takkal dëgg la fekk moom xam na boppam moo tax loolu aussi tamit dafa am secret bu sew bu ci ne boo amee sa doom ca hôpital dëgg la war nga taxaw sax première mooy nga vérifier jëmmam yëpp dëgg la waaw yaramam yi cër yi yëpp nga xool ndeysaan waaw léeg-léeg dañuy sàggane xale ba mu nekk mag te duñu xam ndax loolu mu ngi ci moom wala dëgg la ndeysaan waaw su ko defee itam kooku suñu borom teg ko nattu moom ñu rek sutura dafa ci am ci solo ndeysaan ndax ki loolu daal du taxaw mukk ne lii mooma daal ndeysaan loolu mooy affaire bi dëgg la kon boog mbir mi li ñuy wax nekk bul ko nit nekk nee na nekk bu lëndëm nga taal tàkkul jarul nit dëgg la macha allah nekk bu lëndëm nga taal tàkkul jarul nit de leer na nañ ndeysaan bu nit macha allah waaw loolu la su ko defee sutur la rek moom te mu jàppee ne nattu suñu borom la ndeysaan waaw mu muñee ko yàlla ndeysaan su ko defee incha allah yàlla dina ko weccal leneen macha allah alhamdulilah mu xamee ko noonu ci sutura ndax bëri na ñu mu daal ñu ñëw yeggee ko nit kooku da weer leen wallahi ci yàlla yàlla nangam loolu rafetul ndeysaan wallahi rafetul te lépp yàlla la waaw lépp yàlla la ndeysaan su ko defee ñu xamee ko noonu gëm ne dogalu suñu borom la ndeysaan aywa macha allah ndaxte loolu sax warul doon gàcce léegi kon ñu ñëw tamit damay dégg ñu naan góor gu tële góor gu tële kon oustaz yoom ak tële lan mooy seen différence kon waaw yoom judduwaale tële mooy ki xam ne moom munul dara te mu daf ko dab wala munul dara maanaam daf ko dab ndeysaan daf ko dab ndax day nekk koo xamante ne maanaam daal awram du jóg waaw tële dëgg la waaw dafa tëlee awram du jóg te lu njëkk mënoon na mais mënatul ndeysaan mënoon na waaye mënatul ndeysaan loolu mooy luñ tuddee tële ndeysaan waaw loolu nag moom saafara am na ci waaw macha allah kon nag xam naa ñi may seetaan toujours loolu la ñuy bàyyi xel waaw kon nag ñi nga xam ne ñoo yom kon macha allah ñoom seen kaa leer na kon nag ñi nga xam ne ñoo tële oustaz nee na mooy ñi nga xam ne mënuñu daara waaye nag fa tabarakallahu mën nañ leen faj léegi oustaz kon tële boobu noonu su ma doon laaj yéen mbir moo koy waral ba xam lu ñuy jëf nit ki la wala lu nit ki di lekk la wala feebar la boo xam dafay jékki-jékki rek daf nit ki waaw feebar la bu daf na nit ki tële boobu nit ki mën na dugg ci lu mu war a dugg ci lu mu war a dugg waaw ku mu jot séel est-ce que jigul nit waaw déedéet ku mu jot séel jigul nit waaw dëgg la te am na ñoo xamante ne dañoo ñàkk seen njaboot ñàkk nañu seen soxna boo ko jot ak ñoom am lu la daal ndeysaan ñàkk nañu seen doom boo ko jot ak ñoom am lu la daal ndeysaan ñooñu dañu aar seen bopp ndeysaan waaw dañu aar seen bopp kon ku bëggoon ñëw nga ñagal ko doomam wala soxnaam mbaa dañ ko si jàppale macha allah parce que jamono bi dafa rëb dëgg la sa Moussa jamono ji dafa rëb ndeysaan su ko defee nag loolu mën na nekk macha allah waaw mën na nekk waaw ndax di nga am sa doom nga yar ko teg ko ci teguwaay wi am ku ñëw jaxase bopp bi xel mi su ko defee mu jaar ci kaw ndeysaan ñi siif ñoo ñëpp xam nga du ñoom ñoo ko sàkku dañ leen di fekk yëkkati leen këpp leen dëgg la waaw ñooñu nag li gën jamono mën nga ñàkk sa doom ci lu mel noonu ba ku leen tiim du mën ci moom dara ku leen tiim du mën ci ñoom dara ndeysaan moo tax góor ñi
ñi xam ne ñoom defe nañ ne jigéen ju ne rek ñoom la woddul ñooñu juum nañu ñu ngi ci danger ñu ngi ci danger dëgg la waaw loolu daal dana ko def waaw kon macha allah parce que da ngay am na ñoo xam ne dañuy joxe seen énergie dëgg la waaw waaw ñoo xam ne xew ñu dara dëgg la Moussa ngeen baal ma ci wax dëgg la ndeysaan rab yi sax dañuy seeg ñoom allahu akbar waaw dëgg la waaw loolu nag ci wàllu télé boobu nag donc ba tey jinne dina ko def waaw dina dugg ci nit bëggaloo ko jigéen ak yeneen ak yeneen dëgg la waaw di ko defloo ay ñaaw téef dëgg la tiim benn xale bu ndaw ñetti weer ak ñeenti weer rek dafa yéeme dëgg la ndeysaan waaw lu ne la am yu ci bëri nag feebaru xel lay doon dëgg la ndeysaan yu ci bëri feebaru xel lay doon dëgg la waaw loolu moom am na waaw ci wàllu télé télé boobu nag su ko defee nag am na saafara waaw am na saafara dëgg la waaw dina am loo xam ne aussi su àggee ci yenn àgguwaay ça dépend ci télé bi dafa am ay degré am lu koy waral waaw kon tuddal nga ñu ñàkk a jubadi sëy bu bëri dafay waral télé waaw beneen bi tamit lii di jubadi moo indi ak waaw bëri li ngay sëy même bu dee sa soxna donc te yaa ngi sëy bu bëri te sa lekk baaxul sa lekk baaxul dëgg la te sëy dafa gën ci nga lekk bu baax te lekk yi baaxatuñu aussi dëgg la voilà dëgg la lekk yi baaxatuñ mais safal yu bëri ay tooke la yooyu day rey sidit bi su ko defee yooyu yëpp nag ci wàllu yi dana indi tële waaw ñàkk lekk bu baax ba li ngay sëy yooyu yëpp mu ngi ci dëgg la ak ñi xam ne dañuy gént di sëy yu bari man comme li mu waxee woon sànq ci njëlbeen yooyu yëpp mu ngi ci rab dafay waral kon télé waaw rab dafay waral télé dëgg la parce que rab bi xam ne dafa ñëw ci nit ki donc dugg ci moom di sëy ak moom énergie bi yëpp mu joxe ko loolu la télé aussi jigéen dana ko def góor dana ko def kon ku jigéen ki dinañ fi ñëw waaw kon moo koy danañ gis ne dëgg la jigéen dina télé mais kooku beneen programme macha allah taala kon incha allah lépp dañ koy organiser rek ndax xam naa yow moom di ma seetaan di nga ne xaw naa laa yàkkal tuuti waaye rek dama ko muñal rek ndaxte tey si góor ñi lañu nekkee macha allah oustaz kon xam-xam bi leer na ten na fa tabarakallahu yal na yàlla yokk wér gi yal na yàlla guddal fan bi léegi kon ba tey bu amoon beneen signe boo joxewaat ne boo xam ne dina mën a waral télé ndax damay gis xale bu ndaw boo xam ne amul 25 ans koo xam ne mën naa wax ne célibataire la amul soxna mu tax a soxna ñu ne télé na kon xanaa kooku ñàkk a jub daf ko waral wala dafay jëfee boppam noo xam ne daal loolu nan lañ ko mën a déggee waaw xam nga télé boobu mën na sax bañ a nekk caaxaankat mën na doon ko jub sax ndeysaan mais seytaane bi ko dugg moo koy def loo ndax gis nga am na ñoo xamante ne ci li leen dugg ñoom dañuy jël seeni loxo seen loxo di foye ci seen awra di masturbé wu voilà cey yàlla waaw istimna boobu maanaam bu ko defee xam nga tenq bi fii ak fii xam nga bokkut allahu akbar cey waaw yii moo gën a yëg tàngoor der bi moo gën a woyof allahu akbar que bii matière bi ko suñu borom liggéeyee am ñaar bokkuñu dafa am daal comme daru dangar est-ce que dangar boobu nag su ko defee nag bu nit ki téye awram boobu di ci foo dangar boobu day rey sidit bi da koy rey est-ce que waaw da koy rey allah yéeme la boo koy gis ngeen nu mu leeree de macha allah taala dafay rey sidit bi ndeysaan waaw su ko defee nag loolu mooy indi mbir mi télé bi waaw télé bi loolu moo ko indi télé boobu parce que dafa yàgg di foye boppam waaw aussi tamit di nekk di seet ay film ay porno dëgg la yu bon yooyu ci yàlla yooyu di ko seetaan di ko seetaan ak yaa ngi lor sa bopp ci yàlla waxuma la bàkkaar bi rek waaye yaa ngi lor sa bopp waaw yooyu lu mat di bàyyi xel macha allah kon way juri tamit na ngeen di xoolaat njaboot ji bu baax a baax di leen xool télé yi seen téléphone yi te moytu tamit di leen bàyyi ñuy wéet ndaxte bëri na yi nga xam ne si ñaawtee fii wéet moo koy waral kon nag macha allah foofu way jur yi na ngeen si bàyyi xel bu baax a baax kon beneen point booy laalaat tamit si loo xam ne dafay waral li nga xam ne mooy télé waaw
ci ban point lay doon. waaw tëlee comme ci wàllu woowu. li ma la wax. ci ki xam ne moom mu ngi fooy boppam ci loxoom. ki xam ne moom aussi tamit. mu ngi yittewoo daal. affaire sexe. yooyu te yaa ngi dégg ci musiba yi am. ay xale yu ndaw. ñoo xamante ne amaguñu 25 ans. di tëju. di def ay mbir yu yéeme yu doy waar. wallaay yu bon. yooyu. xam nga nañ ma baal ci kàddu gi. xale yi léegi dañu gaaw a xam lan mooy wàllu si. dëgg la waaw. waaw donc adduna bi dafa tas. wallaay ndeysaan. day gis xale bu ndaw nga defee ne xamul dara fekk. wóor na dëkk bi. yooyu yëpp mu ngi ci biir. dëgg la waaw donc nag. kii nga xam ne dafa dem ba joxe énergie. même pas 20 ans. kooku bu dee ba am 30 ans. nu muy mel. wallaay ndeysaan. su ko defee nag. soo demee ba am soxla nag ci ngay xam nag. dëgg la di nga jéppi sa bopp. dëgg la waaw fu ne di nga fa dugg. dëgg la donc mbir. dafa nekk loo xamante ne mbir mi. dafa laaj dafa nit ki di moytu. dëgg la nit ki ñaŋ. aar boppam. dëgg la di muñ. di muñ. parce que yàlla bu ne bu leen jege njaal. bu leen ko jege de waxoon ne bu leen ko jege. la taqrabu zina. aywa dëgg la kon bu leen ko jege loolu jege rek doo ko laal. loolu jege doo ko laal. laal est-ce que. waaw su ko defee nag. ñooñu. di dugg ci caaxaan yooyu. te day dem ba toll ci. waxtu woowu nga ko tàmm di defee. saa su jotee doo ko mënati muñ doo mënati contrôler sa bopp. dëgg la dafay mel ni drogue su boobaa. drogue lay doon. ci yàlla. drogue lay doon. moo tax nag ñu bari nag. doon ñu amati njariñ. dëgg la ci wàll woowu. dëgg la néew ma ne képp ku tële dafa fooyee boppam wax nga ko de. dëgg la mais am na ñu tële ñu ëpp. dañu fooyee seen bopp. waaw dëgg la dañu caaxaane seen bopp. da koy gis ci ñi yor soxna. ñu affecté leen. fu ñu affecté rek nga am fa doom. affecté leen nga toj kaas yi. dëgg la nga yooyu. dafa am. dëgg la donc nag yooyu nag du yem rek ci télé. mais dana la indil feebar. dëgg la jàngoro biir. boo xamante ne kenn du xam. waaw doy waar ay feebar ci yaram. waaw feebar yu doy waar. feebar yu ëpp nag ci wàllu sëy. yooyu. moo koy defee nag léegi même kanamu nit ki léeg-léeg mu am ay picc. léeg-léeg muy néewi. am jàngoro boo xam ne kenn du xam lan. ndeysaan waaw. loolu nag. waaye yooyu yëpp ku si dara rek boo ñëwee nga dimbali ko. kàttanu yàlla dinañ ci am taxawaay. ba nga dellu ci. nekk ci jàmm incha allah. macha allah taala kon fa tabarakallahu ñoo ko déggandoo mbokk yi. di sàkk fi yéen ngeen di abonné si Gandiol TV. ndaxte danañu dooleel bu baax a baax. léegi oustaz ba tey kon ñu développé foofu. ndaxte si wàllum. loolu nga développé si loxo bi man maa ngi koy soog a dégg mos ma ko xam. macha allah taala kon loxo dafa am tooke. dafa am tooke. léegi ki nga xam ne ndoxam dafay bëril di génn. ba xayawaanu manawiya bi daal di wàññeeku. ba talatul. kooku tey bu ñu ñëwoon si yow pour nga dimbali ko mbaa di nga si am ay pexe. waaye dañ ci am ay pexe parce que dafa am faible. maanaam ndox mi. am na ci ndox. moo xamante ne maanaam. ku wér ki nu mu war a mel. buy sëy. ndoxam day fatt. day weex. day weex. dëgg la su ko defee. buy génn day force. day sàndeeku. dëgg la. waaw day sànneeku. pour mu mun a àgg fu mu war a àgg ci ndaw si. kon ki nga xam ne nag ndoxam du sàndeeku. ko est-ce que mun ko dafa yolom. tax noonu. te booy am na ñoo xam ne seen ndox dafay xaw a jaune. waaw gel tikk. waaw ñu mel noonu. parce que. dafa am feebar bu nekk ci ñoom. kon loolu mbaa du leen indil problème jafe-jafe doom. dana leen indi jafe-jafe parce que bu baaw ndox mi. dootul àgg fu mu war a àgg. même bu fa àggoon itam. na mu war a amee doole. nekkatu fa. dëgg la donc loolu mënul former doom. waaw donc loolu dañ koy traité. dañ koy traité. dañ koy traité incha allah. incha allah macha allah ba nga xam ne. dana ci mën a jaare. macha allah yëg boppam. ba nga xamante ne macha allah. dëgg la sëy bu muy sëy aussi day diire. parce que nee naa ne sëy yu bëri ñu ngi tas. boo leen laajee dañu mën a
expliquer. nu mu demee waaw nu mu demee. incha allah waaw parce que am na du yëpp la ñuy wax. waaye nag. nañu ñoŋ suñu bopp. ñu aar suñu bopp. am soxna. dem di. caaxaan. wala am jëkkër. dem di caaxaan. ndeysaan. donc li mu mën a jur. ci ay musiba kenn xamul lu mu day. macha allah kon léegi tamit dina ma jaaxal. si koo xam ne li ko waral bokkul. ndax di nga gis ñoo xam ne danañu leen liggéey ba ñu tële. da nga wala loolu mënul ne. am na dañuy liggéey nit ki. ba mu tële. waaw parce que tey Oustaz Moussa ñaar bu ñuy xëccoo kenn. kii ku ci nekk di xeex di guerre. kenn ki mën na takk kenn ki xala. est-ce que dëgg la. mu liggéey ko. mu liggéey ko ba du mun dara. est-ce que loolu day am. moo tax boo demee ci takk yi. buum yeeg. dama koy faral di gis. waaw xob yeeg yëpp. mbuus yeeg gars yi di ramasser di takk. nga def ni ñëpp dox dañuy def. fekk c'est normal. est-ce que dëgg la. waaw parce que ki nga bëgg. jàpp ne yow bëgg nga ko. mais bul gëm ne yow rek yaa ko mës a bëgg. ndeysaan. donc. loolu leneen la. donc takk xale bi. ci wàllu nit ki. beneen xeex bi ci wàllu bu fekkente am na rab. mën na la xeex. ba wàllu kantan wi. du demee noonu. du demee noonu. waaw léegi nag. loolu day am. day am. ci wàllu takk xala boobu nag. macha allah am na secret bu yéeme. waaw. est-ce que. am na ci yoo xamante ne nii tey. njuur mooy bant sémmiñ boobu lañ koy dindee. am na boo xamante yeneen. oustaz moom leer de ndax firaatkat yi moom waaw am na ci yoo xam aussi. ci wàllu wi. saafara am na ci yoo xamante ne. yàpp lañ koy booleel. du ñu wax lépp. daa wax yàpp yi rek. waaw du ñu xam ban façon yàpp. loolu moom sama mbokk caamee moom dañu leen ko bëgg. macha allah am na boo xamante ne ma leeral boobu rek. nga may ma ko. yàpp nag. dañ koy booleel waaw mu lekk. donc su ko defee. macha allah. dana sant yàlla bu wér. ndeysaan parce que loolu dafa métti la. kon yow yoroo sa benn sekke rek. ku ñëw nga bëgg ko si fajee. lu bari da ngay xool lu mu laaj rek nga daal koy kii. waaw lu bari xam nga. am na ñoo xam seen sunguf ak seen ren lañ yor rek. ku ñëw rek ñu jox la. du noonu. lu nekk ak feebaram. boo dee nit ki bu feebaree. dem hôpital. dëgg la dañuy saytu. consulter ko. noonu la ñuy def suñu liggéey. macha allah dañ koy teg ci yoon. waaw kon su ko defee ci wàllu woowu. am na te ci xala boobu. am na ñoo xamante ne liggéey bi dañ koy def ci buy sedd. ci frigo wala jël seen mbuusu glace. teg ko ci. wala sànni ko géej. wala ci taal suufu. ndaal dëgg la yooyu yëpp. am na. ndeysaan. yëpp am na. léegi nag. naka la. nan la. loolu. secret la seen mbir la ndeysaan. donc dinañ xam naka la ñuy jëflante ak nit ka. mu sant yàlla. macha allah macha allah. waaw kon nag ñoo ko déggandoo. waaw mbokk yi fa tabarakallah. waaw léegi aussi tam am na néew kantan. néew kantan boobu. nit ki dina sëy. mais oustaz Moussa. moom nit ki sëyam du yàgg. maanaam dafay gaaw a daanu. waaw te bëreet la am. bëreet la am rek. ndeysaan mu daal di daal. ndeysaan. loolu nag du neex na aussi. day indi problème. waaw. est-ce que. parce que moom commencé na yëg déjà. nga coupé. kii su ko defee loolu. donc du neexal sëy. dëgg la waaw. surtout nag ndaw si bu la waajalee. ganaar yeeg. yeneen ak yeneen. ndeysaan am ñoo xam dañuy am kersa sax ba dañuy mel ni ñu sonn rek gaawandu tëdd. ndeysaan. waaw métti na. jàngoro. dañ koy weer. pour mu mën a faju. dëgg la waaw. su ko defee loolu. ci wàllu néew kàttan. te kooku. ku góor ki. awram du am taxawaay. maanaam du dëgër day nooy. du dëgër. donc yooyu nag sidit yi. mu am problème. sidit yi mu am problème. ndeysaan. xam nga góor. doole bi yëpp ndigg la. ndeysaan. am na ñi xam ne bi ñu defee soog bi ñu accidenté. ci la ñu jaare ñàkk seen kii. yooyu yëpp ay façon la. dëgg la waaw. lu mën a wala yenn yu diis yi. yooyu yëpp. waaw. yooyu yëpp wala yenn daanu yi. yooyu yëpp mën na ko indi. waaw
macha allah. su ko defee nag lu ci nekk dañ koy traité lu ci nekk ñu teg ko ci teguwaay incha allah macha allah kon mën nañu wax ne ku néew kàttan sax moo xaw a tane ku tële ndax ku tële moom mënatul dara déedéet waaye ku néew kàttan mu ngi am ci lu muy jéemee waaw mu ngi am ci lu muy jéem mais kooku aussi tamit beneen affaire la ndax du neex ci ki mu ko séqal dëgg la waaw moom kese lay neex waaw ñu bari seen soxna yi ñu fay jaare bu ñu gëmul yàlla lool dem di tëddee ak ay góor waaw est-ce que wala ñu ñaan baat yooyu yëpp mu ngi si yu bëri ngi tas fekk loolu fekk waa ji mu ngi dundal mu ngi matale mu ngi def léppam waaye nag li gën a am solo ci wàllu lu jëm ci ndaw si loolu nekkut moo tax yëf yam mënta continuer lii rek la waaw wala léeg nga ne pourtant kii ndaw si nangam ak nangam waaw mu dem seet kenn koo xamante ne xëy na amam sax demut noonu mais kantan la soxla ci moom mu sëy ak moom si moo ko gënal mu dugg ci ki xam ne lépp mat na waaye matalewul ci wàll wi macha allah ndeysaan fa tabarakallah kon nag fagaru moo gën faju comme ki nga xam ne moo toll ci néew kàttan war na si moom mu jóg si boppam balaa muy àgg ci télé waaw mu jóg ci boppam